أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو القي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. أن ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. Waaw ma ngi fi ci kër daar Serigne Sidi Diop kon daaru salam gannaaw ray kon Serigne Sidi dama lay bayyi nga présenter daara ji kañ la sosu ak tamit fi nga tollu ci jamono ji leg man waxe baba bismillah waaw cheikh yaya ñi ngi lay nuyu de la siaré mënuno wax sax waye dañ ci jëm tuuti rek daara ji mom dafa na ni lému xawa ami fan ndax quartier bi di daru salam gannaaw ray daanaka suma fi jëkulit kenn jëkuma fi légui warna mat ñaar fukki at yu tofal daara ji bi makoy samp daara neeku fi légui la fi daara yi bari waye daara neeku fi man man ma fi nekkon tudde quartier bi daru salam gannaaw ray talibé di fi ñëw boba ak légui nak mu ngi bëgg ami fan ñu ci nek yi nak yalla def na daara yi mbolo nga fi ndax daara bu fekke man nga limlu upp ñaar témèr mbolo nga fa yalla dogal na yi duñu yalwani uma dong bu yalwani luma am ma ngi jabot ak ñom nokoy bok luma am ma ngi jabot mo koy bok du nak kenn kuñ ci massa jappelé nak du bor du len xawma bekk suukar wu massa joggé ci bor ñew fi ci daara ji li ñu fi liggéey mako liggéeyal sama bop ak julit yalla fi ñew lolo am ci daara ji luma am ak bokko njabot budé li mu fi ñu dugg mu daan tawte mako topoto ak bokki julli ci bu tawte tul toyetul bon nak no ngi sant yalla bu baaxa baax e li ci ñu di man nak fo tollu do nga mom e des koy gis xam di jaadu ci mom waye nekul nak kuy dox di yalwaan do nu yalwaani kenn nak ku man nañu dimbali ngir yalla te yalla rek tax nak musuno dem fenn ne ko dono soxlu nangam walla do ngay ma yor mani kenn dem ci sawaju ni ko jox ma ñaar jëm mu du am de bon nak ku ñuy dimbali na dimbali ngir yalla soxla na dimbal nak ci kaw nu wax ko waye goor gi day amul ku fi mësa ñew jox ni ñaar jëm lu fi nek it mako defu son bop ak bop ci julit yi bon nak e ci lool la nek di goor gooru fas yeen ci nek nak sans yeen do bat nan nak fu nu tollu no nga ci di liggeel l'islam rek l'islam nu taxajuk bu nu doon dee dañuy nekk ci bëtee ci waaye duñ dellu gannaaw tey duñ dellu gannaaw ëllëg fas nañu ko yéene liggéeyal l'islam ak mbokki dëkkandoo yi nga xam ne dañ noo yaakaar ngir yàlla ba jox leen seeni doom dama leen di wax wane gu fi ñëw na nga jàng ndax dañ maa yaakaar ba jox ma leen moo tax na ngeen jàng bu baax ma may dama am sama yitte war a doxi ni ñëpp te doxiwuma ko ngir yàlla ak yéen bon nag ku fi nekk da ngay jàng rek jàng laa fi soxla li daara ji xañ na lee yàggagul waaye dafa naan lu ma fukki nit ak juróom ñaar xam fukki nit ak juróom benn wàcce nañ fi alquran te ñu ngi dëgmal yeneen ñu war a wàcce bon nag noo ngi ciy góor dunu man alquran nag des koy meebal jox borom waaye noo ngi ciy góor daa sunu kemtulaayal kardam loolu daal laa amoon si lu ma ciy wax ibrahima kaa ci mboolo yow bokkam ci association yi wala sunu daara ji nu tudd seen sunu mbooloo mi nu tudd sunu mbooloo mi nii ànd mooy association waaw foofu la nu bokk nag ndeyu daara yi tamit léeg-léeg ndax daañ fi déedéet musuma gis ndeyu daara de ku la ni ndeyu daara kër Serigne Sidi Diop de dalay nax kenn gisuñu fi kenn daañu nu politique nag politique di politique ci noonu di wax ndeyu daara aw ma benn ndeyu daara nag kenn nu mosu fee ñëw wala ku fi ñëw da ngay wax dem saw yoon benn ndey daara musta ñëw fii de jariñoo fi dara du fii nag quartier beeg ñeneen laa yemale kenn musu fee ñëw dégg nga ko ak biye màkk yi ñu mayewoon Serigne Daara yi boobu demoon naa ca waaye yàlla dugal aw ma ca
Allahu la ilaha illa huwa ayo ko legi don jangale wax nit Allahu la ilaha illa huwa